ci bopp ba ma leen di gërëm di leen sant. est-ce que xam ngeen ni guerre bi am Ukraine ak Russie cëslaay bi dëgg fondement bi dëgg gaz la. parce que Russie ñooy jox Europe lu bëri ci gaz bi nga xam ne ñoom dañ koy soxla parce que xam ngeen ni Europe dafa sedd il faut ñu am chauffage ak yeneen moo tax daf koo mujj def arme ne leen su ngeen ma sonalee ma tëj robinet bi. moo tax ngeen gis temps yi yëpp xam naa man de bi ma nekkee xale ba léegi maa ngi dégg président allemand bu ñëw Sénégal peut-être am na fàttalikuwuma ko président yëpp a ngi ñëw ku nekk a ngi ñëw négocier pour jël wàllam waaye ci anam goo xam ne arrangé wul Sénégal. richesse boobu nag ñu gis ci àdduna bi yëpp gis ko ci Sénégal tey moo tax suuf si day mujj cher li ñuy jënd ci suuf li ci ëpp boo demee Ndar li nekk ci littoral bi yépp am nañu ko jënd ñenn ñi nag xam ngeen ñan la tax ñu jënd ko mooy plateforme pétrolière et gazière bi nekk au large de Ndar la mu nar a andi fii ci ay tubaab ak xeet yu ne yi ñëw liggéey si ku fa tabax ay résidence ak ay hôtel xaalis bu bari lay joxe. moo tax ñooñu ñëw jënd si waaye richesse bii nga xam ne am nañ ko li ma bëgg ñu jàpp ñun ñëpp Sénégal yi mooy du richesse boo xam ne dina jëriñ Sénégal bu dee defuñu li ñu war a def. ay nit ay ñëw jënd suuf si installé wu di dem ci plateforme yi ñu teg seeni bateau di ko yebee foofu di yóbbu ñun ñu bàyyil ñu asaka bi. lii mooy suñu combat bu leen ko fàtte ak yeneen yoo xam ne fexe ba delloosi réew mi ci jàmm ndax nag fukki at yi ñu dund ci réew mi jàmm amu fi. tëjaate dóoraate reyaate bu doon Ousmane Sonko rek ñu ne moom mooy nitu fitna gi waaye balaa Ousmane Sonko tëj nañ fi Karim Wade tëj nañ fi Khalifa Sall tëj nañ fi duma nañ fi rey nañ fi. kon ndeyu mbill mi ñépp xam nañ ko xanaa kay ñeme koo wax wala ñàkk koo ñeme wax. fukki at yoo xam ne ci fitna lañu dëkk ci Sénégal kenn amatul droit noyyi kenn amatul droit ne ànduma ak lii loolu il faut mu jeex Sénégal ñu fexe ba sénégalais yi ñu bañ leen féewale ci loo xam ne ci xeet la wala ci diine ndax loolu mësuñu koo dégg Sénégal ba bii régime ñëw ci Sénégal dañ koy doog a dégg guléet waxuma laa nag ci yeneen fànn yi. kon li ñuy xeex ñépp xam nañ ko fexe ba ger jóge fi ndax réew moo xam ne boo jegee président rek milliardaire nga nit ñi yor alal goo xam ne kenn xamul fu mu jóge ci lépp ci koo xam ne démb mënoo woon jënd oto boo moomal sa bopp ñépp di ko seetaan ci jamono jooju ndaw ñaa ngi fii di souffrir jigéen ñaa ngi fii di souffrir boo demee ci àll bi da ngay yéemu loolu mooy suñu combat. waaye wax yu ñàkk fayda yi nekk ci télé yeeg rajo yeeg réseaux sociaux yi suba ak ngoon diw wax na lii diw saaga na kii diw xas na kii loolu dañ leen di divertir. ma bëggoon nag ñu reconcentré wu ndax nag liggéey nañu métti na trop métti woon na métti na ba léegi waaye nag fukki weer ak juróom benn moo des pour ñu egg fi ñu bëgg a yegg ci kàttanu yàlla. xeex nag xelay xeex doole doog a ñëw xel mooy xeex doog a ñëw doole doog a ñëw te kenn bëggul xeex ñun jàmm rek lañu bëgg ci réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla nañu ko yàlla may waaye jàmm lu ñuy dox la bëgg jàmm terewul xeex bu dee xeex a fi sës bëgg jàmm terewul xeex bu dee xeex a fi sës bu dee xeex moo lay jox jàmm ji nga war a am bu boobaa diine sax daf laa digal ni dangaa war a xeex. yenn yi ñàkk a gëm yàlla la ak ragal gu ëpp waaye xeex baaxul jàmm ci la lépp xaj ñun nag jàmm lañu woote di ko dox ak ñépp dóoruñu kenn saagawuñu kenn reyuñu kenn tëjuñu kenn te duñu nangu ku ñu dóor wala ku ñu tëj wala ku ñu rey. moo tax li may wax rawatina ndaw ñi xeex bu jotee rek dañ ko def waaye bu kenn yàkkamti xeex bu kenn yàkkamti xeex nañu dox jàmm
nekk ci li ñuy nekk te bañ a fàtte lan mooy suñuy priorité yooyu nag laa bëgg a fàttali. priorité yooyu moo tax ma fas yéene bis ni ki ëllëg dimanche incha allah bi door tournée nationale bi nga xam ne annoncé woon nañ ko. may wax sénégalais yi ni tournée nationale bi amul fuy gox fuy commune wala département te nekk ci biir Sénégal fu ñu fas yéenewul teg suñu tànk diggante bis ni ki ëllëg ba mois de juillet 2023 incha allah. tournée boobu dafa di loo xam ne yéen sénégalais yi yéen ñu ko laaj. yéen sénégalais yi yéen namm Ousmane Sonko ñëw fekk leen seen gox saafonteeg yéen waxtaan ak yéen xamanteeg yéen añandoog yéen yendoog yéen. yéen a namm Ousmane Sonko ñëw déglu seeni mbébét waaye wax leen gis-gisam ci réew mi ay weer a ngi ni ngeen ñu koy laaj wax gëm naa sax ay at. loolu moo ñu tax a jóg ñu fas yéene woon ko doore région de Matam wala Fouta de manière générale loolu mooy ne woon suñu yéene waaye bi ñu toogee ba semaine passée suñu mbokk Fouta nañu nañ leen may ba novembre parce que dañoo nekk ci tool yi ci jamono ji te comme man mënatuma reporter tournée bi wax naa leen keroog ni sama yaram dafa tàng parce que dama gis fi ñu jëm xam ni yegg nañu daanaka presque ci kàttanu yàlla te xam ni njëriñu réew mi la moo tax ma ne nañ leen reporter ñoom ba saa suñu paree waaye ñu door tournée bi ak nu munti demee looloo tax ñu koy dooree ëllëg ci département de Mbour incha allah 16 communes yi nekk département de Mbour yépp am nañu yéene ci fan yi nga xam ne dañ ko fay def teg fa suñu tànk waxtaan ak waa dëkk ba. may fàttali nag ni tournée du mbirum mbumbaay, tournée du campagne électorale, tournée du meeting, tournée dem fekki nit ñi fu ñu dëkk waxtaan ak ñoom la. jarul ñuy waajal naan dañuy def ay caravane yu rëy ak ay mobiliser nit ñi ak déedéet suñu demee nag ci dëkk waa dëkk ba génn dalal ñu ci penc ma dinañ dem toog ak ñoom waxtaan ak ñoom waaye tournée du campagne électorale du meeting. ma koy wax militant yépp ñu bañ a jaawatle les formats. di wax tamit ni jàmm ñu tax a jóg saafonte ak suñuy mbokk Sénégal yépp moo ñu tax a jóg saa suñu jógee nag ne dañuy dem tournée nga gis dëkk bi yëngatu lu ñu ba duñu dem defi tournée boobu ñuy jël nag sénégalais yépp ne leen yéene suñu seede ñun jàmm rek lañuy dox ak nemmeeku ji mbokk ci sénégalais yi fépp fu ñu nekk yéeg nañ lu bari ci ay pexe yu ñuy waajal pour def ay provocation suñu dee ba bërëb sàngam ak bërëb sàmbang ngir mën faa jaare am ñu teg loxo ci ñenn ci ñun pour ne ñoo fa dem def lii ba xeex am na fa nit gaañu na fa nit def na fa lii waaye ku jóg dem di seeti ay mbokkam kooku fitna taxu koo jóg. kon ñu ngi wax waa nguur gi particulièrement di ko wax ci kanamu sénégalais yépp ak kanamu àdduna bi yépp nañu jël seen matuwaay te bàyyi yenn yi ñu nekkee ndax moomuñu Sénégal ñoom de saa su leen neexee ñu organiser seen tournée dem fu leen neex mosu leen dégg ñu wax ci wala ñu àddu ci parce que suñu yoon newu ci noonu la ñu amee sañ-sañ boobu te jàmm la ñuy dox. bokk na ci li nga xam ne mooy suñuy priorité wax naa ko fii sama discours bi ma def après élection législative yi mbokk yi dem leen ci terrain bi dem leen taxawal cellule yi dem leen mobiliser sénégalais yi dem leen jaay discours parti bi ak programme am réseaux sociaux yi baax na waaye nekk leen ci réseaux sociaux yi di gën a fësal li nga xam ne mooy xar kanamu parti bi ci ay programme am ay gis-gisam ak ay njàngaleem ay yéeneem ci réew mi nekk leen ci réseaux sociaux yi
di gën a wone liggéey bi nga xam ne ay nitu parti bi ñu ngi koy def ci mairie yi ñu leen jox wala ci assemblée nationale, wone sénégalais yi nag su dee ñu ngi koy def ci fii ëllëg bu ngeen ñu wóoloo gëm nañ ni dinañ dem fu sori. wàññi leen nekk ci réseaux sociaux yi ñu leen di entraîner ci ay débat yoo xam ne amul njëriñ. dama bëgg ngeen wàññi loolu. nekk leen ci terrain bi dem leen wax ak population yi. utiliser leen réseaux sociaux yi ci sens bu baax ni ko ñenn ñu bari di ko defee te ñu ràññee leen. suñu mbokk Lamine Niass bi nekk Mbour ci ay sketch yu muy defaat bi sensibiliser muy lu am solo. suñu mbokk Anne bu États-Unis te xam ne dina ñëw bàyyi yitteem yépp nekk ci àll bi dugg gox-goxaan yépp di def travail liggéey sensibilisation ak gën a fësal liggéey bi. waaye ay milliers ngeen kenn ëpp leen doole nañu orienté liggéey bi ci loolu ni ko waa mafia kàcc di ko defee ak keneen loolu la ñu gën a namm ci yéen jamono ji ci liggéey bi nga xam ne moo ñu dese ci fukki weer ak juróom benn yi nga xam ne ci lañu moom la ñuy dégmal. nekk leen ci terrain bi dem jëli ngone yi nga xam ne ñoom ñépp seen xol ñun ñoo ci nekk parce que gone yi dañoo yeewu de jàng connecté xam li xew ci àdduna. ñi ñu woowe primo inscrit yi par ki dem bi ma jaaree Ndar gis naa ni waa jeunesse patriotique du Sénégal ci diir bu gàtt préparé nañu 1000 jeunes yoo xam ne préparé nañu lépp ba pare utal leen kayit ba nga xam ne suñu ubbee inscription yi ñu yóbbu leen ñu inscrire. loolu mooy liggéey bi. ñii dañoo jeexal ba pare waaye nag xam nga ku jóge ci immeuble 20e étage di daanu te seeg yow nga nekk ci 15e étage di yéeg boo seetaanee ba mu jàppandu ci yow yéen ñaar yéenay àndaat ci suuf. kooku boo ko séenee mu ñëw da ngay waaf tafu ci mur bi bàyyi ko mu romb tranquillement ndax mënoo ci dara. foofu la ñu toll ak ñii c'est une page tournée dootuñu suñu nawle. kon nañu concentré wu benn objectif la ñu am mooy le peuple sénégalais te peuple bi peuple bu yeewu la. li ko firndeel mooy élection locale. li ko firndeel mooy élection législative. li koy firndeel bu soobee yàlla mooy élection présidentielle. ma ànd ak yéen nag ci dara di ko wax kilifa yépp di ko dégg jàmm la ñu bëgg. li ñu liggéey ba egsi fii ba am ci yaakaar googu dundaat ci li ëpp ci Sénégalais yi waaye law sax ba nekk léegi yaakaaru Afrique du ñu nangu kenn ku ko dakkal. ku yaakaar ni di nga làqatu ci gannaaw état wala ci gannaaw justice wala ci gannaaw gendarmerie wala ci gannaaw loo bëgg xëy dakkal ko da ngay nax sa bopp. moo tax ma leen xeex bu jotee dinañu xeex waaye jamono ji jamono liggéey. ndax ñépp xam nañ ni càccum élection moo leen jox 46% waaye amuñu ko. kon bu ñu nit ñi nax bu ñu yóbbu ci loo xam ne du suñu priorité bu ñu yóbbu ci loo xam ne du suñu yitte. nañu nekk ci liggéey bi. lii mooy li ñu santaane li ñu namm ci yéen. commencé nañu liggéey boo xam ne ay échelle la mooy bu ci njëkk mooy tabaxaat parti bi. am na lu ñu ci def lu am solo ñépp mënuñoo nekk ci instance su parti yi mais ma wax sénégalais yépp ni ki ma ëppal solo man ki ma gën a naw man mooy koo xam ne jox ñu benn ndomb tànk ci parti bi te bis bu ne mi ngi xëy nekk ci mbirum parti bi. kooku mooy militant. ñépp mënuñoo nekk ci instance yi mais nekk ci instance taxul nga ëpp valeur ki nekkul ci instance yi. kon bu ñu nangu liñ doon jooytu feneen ak feneen di ñu dab te ñu ngi sant yàlla amagul mooy waxu maa waroon nekk fii li tax kii duggul fii déedéet. ñun suñuy tànn amul kenn koo xam ne dañ laa xool ci parparloo wala ci péete déedéet dañuy jàpp def li ñu yaakaar ni lii baax na ci parti bi. boo amee nag téeméeri doom yor juróomi tàngal yoo war a séddale léeg-léeg mu xaw a jafe. kon yooyu bu ñu ci kenn tardel waaye liggéey bi day wëy mooy dañ leen waxoon ni renouvellement du sommet à la base. fii leeg semaine bii di ñëw
dinañu lancer opération yi lépp luy structure de parti, coordination départementale, section communale ba ci cellule li ci mandaam jeex dinañ ko yeesalaat defaraat ko ba mu gën a méngoog li nga xam ne moom la ñu soxla ci weer yi ñuy jëm ba keroog ñuy dem congrès au mois de juillet. kon nit boo amee lu la doy ci yitte da ngay moytu ku lay divertir. dañuy wax ni bu dee da ngaa bëgg a yéeg am looy aji nit taxaw ci suuf ku taxaw ci suuf sànni la ab xeer dal na la dal la nga wàcc ne damay jëflante moom doog a yéeg doo gaaw a yegg ci kaw. kon li ci des question de maturité politique la te dañoo jàkkaarloog ñoo xam ne seen lépp manipulation ci information ak ci wax yoo xam ne teguwul fenn seen lépp ay complot la suba ngoon. waaye fii mu toll nii ëppalewuñ ñu lenn ci peuple sénégalais te loolu moo ci ëpp solo. lii la ñu bëggoon waxtaan ak yéen di daaneele sama waxtaan nag ak sama kaddu ndax su ngeen seetaanee waxtaan bi damaa jóge ci kaw a kaw parce que il faut ñuy natt lu bari su dee dañoo bëgg a defar Sénégal. la tax tey mënuñoo dem li tax tey ki fi nekk lajj mooy depuis début bi dafa juum ci lan moo war a nekk suñuy priorité. dafa juum ci naka la ñuy tabaxee am réew ba bëgg Sénégal yépp xam ko. gis nga réew tabax ay autoroute ak ay stade ak ay BRT mooy di gën a néew ci développement wu réew. développement réew mooy infrastructure économique waxuma la infrastructure routière ak yooyu de lu baax la. infrastructure économique mooy li gën a am solo cim réew. bu ñu nee réew taxaw na dëgër na li ngay njëkk a laaj mooy mbayu réew moomu fu mu toll. napp gi ci réew moom fu mu toll càmm gi ci réew moom fu mu toll waaye yooyu bu mu amee ba pare industrie bi muy usines yi fan la toll ndax réew moomu am na loolu bu ko amul xamal ni réew moomu développé wul. moo tax ñu ngi leen di nax di leen tabaxal ay mbir te pourtant ci 20 fukki réew ak juróom yi gën a ndóol ci àdduna bi lañ ñu classé ba léegi parce que lii du développement. looloo tax nag ñu dina yàgg métti ci Sénégal. ndax su dee sa lépp da nga koy jéggaani bu ñooñu amee problème yow dee nga. moo tax fi may daanele mooy ñun li ñu andi mooy lii tabax réew. téye li nga moom te yàlla jox la ko ci alal ba mu dëgër dugal ko fi nga ko war a dugal ci lii tabax koom-koom pour ndaw ñeeg jigéen ñeeg ñépp am liggéey te ñu wàññi coono gi am ci liggéey gi waaye ñu fexe ba gën a yokk offre de biens et services publics nit ñi di faju bu baax di lekk lu baax nekk ci école yu baax tali yu baax am leneen ak leen doog a ñëw waaye ñu fexe ba ger jóge ci réew mi lu ñëpp bokk benn groupe bu ndaw teq ko am ci ay milliards ñeneen ñi toog di xoole lii la ñu andi comme programme te Sénégal bu ñu seetaanee ba lii ñu yàqal ñu ko nee naa 50 ans yi di ñëw wala 100 ans yi di ñëw dinañu souffrir dinañu mere ku ñu deful dara. moo tax du combat wu Ousmane Sonko du combat wu Pastef combat wu sénégalais yépp la. ñuy wax nag ni ñi ngi ñaan wala ñi ngi wax autorité yi jaay doole bi bëri na ñoo ngi ne tecc ragal taxul bis bu ne ñu song suñuy nit ñu ne tecc ragal taxul fi mu ne nii tembe néew gën saa néew am na fukki nit ak juróom yoo xam ne ñu ngi leen teg loxo ci jaay doole téye leen di leen métital suba ak ngoon te ñuy ay sénégalais am seen njaboot Macky Sall téye leen ci dudul dëgg lu ëpp nag tuuru te ñu ngi leen di wax nañu libéré doomi jàmb di ñu jàpp bàyyi leen ñu dellu seen kër. lu ëpp tuuru nañu libéré doomi jàmbur yi ñuy jàpp ci lu dul dëgg te bis bu ne seeni ñoñ ñoom taxaw wax fi lu gën a garaaw loolu fuuf saaga fi ay nit sosal fi ay nit te déggu leen ñu mënoon nañ suñ ko defee xam ngeen ni ñun ñoo yor ndawu Sénégal. ci bopp ba ma leen di gërëm di leen sant ak ñoom ndax marathon budgétaire bi day commencer ci fan yi moo tax bis ni ki ëllëg dina am atelier ak séminaire
boo xam ne coalition bi da koy def ak ñoom pour former leen te préparer leen. lañ leen sant mooy lépp loo xam ne du njëriñu réew mi te ñu andi ko assemblée nationale xeex leen ko, lépp loo xam ne njëriñu réew mi la nangu leen ko, ndax ñun defuñu opposition crypto personnel. waaye ñu yokk ci ni lu bëri ñu ngi koy waajal fi mu toll nii ci ay projet de loi yu amal réew mi njëriñ te buñ ci tollee Sénégal yëpp dina ko gis, dinañ ko déposer ci table assemblée nationale. lu bëri ñu ngi koy waajal ci ay commission d'enquête parlementaire pour ñu saytu ak leeral nañu yoree réew mi. dégg ngeen coowal poste barki démb, ay nit a lekk poste ba mu jeex tàkk te ñooñu Macky Sall la ak feneen nga xam ne ay jafe-jafe am na ci. ba nii ñu jaayee suñuy suuf si ci àll bi, nii ñu defee suñu accord de pêche jël suñu géej jaay ko ba suñuy nappkat mënatuñu am jën ak leneen su ma limee rek juum, yooyu yëpp dinañ ko liggéey teg ko sur la table de l'Assemblée nationale. lii moo taxoon ngeen wóolu ñu ba voteel ñu te ci loolu la ñuy nekk bu soobee yàlla. kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen jox dig daje sur le terrain ci fan yi di ñëw ci cadre tournée bi nga xam ne day dooree département de Mbour ñu fas yéene ci teg yeneen ak yeneen département ba baa ñuy matal Sénégal yépp incha allah. kon ñu ngi leen di gërëm bu baax. asalaamualeykum wa rahmatullah.